ba 2001 la ñu doog a recruter 15 ans de bénévolat man bi ma ñëwee ma xam ni 15 ans de bénévolat li mu gën a métti yaa koy liggéey te tu es très mal payé la retourner école di fay sama bopp def 3 ans école pour une formation de sage-femme diplômée d'état ci laa décroché sama diplôme en 2008 ci lañ may doog a ne ma major fii laa màggatee sama lépp fii laa ko def man dama amul di métier du question xaalis moo ñu fi indi amul di métier benn ma maa ngi nii taxaw mën naa wax moom ca këram ak yeneen malade yi ñoon doon jàppale ñuy diri lal yi ma di leen rawat di leen dawale fële saal yi yëpp bu tawee dañuy fees del dañuy toog ci kaw lali ak seen doom waa léegi moom mu tabax fee ca kaw prix ma mi ngi ci 2 millions defar këram ba mu baax tabax ci biti fee lu mel ni këram jël ay mbokkam yëpp dugal leen fi am na ay vacataires yoo xam ne ñoo fi nekk ndoog ñoom depuis année yi ma leen di wax def nañ fi 20 ans 30 ans ba léegi recruté wu leen ñu ngi dund ci vacataire ah ma ni jàllaleel man presse bi di ma dékk may wax il est temps ñu ragaluñu dañu sonn man waxuma waxee xaalis dëgg la xaalis neex na ci xol dëgg la buñ ma ko joxee ma jël mais maman yaa ngi nii ñu ngi nii kenn ngi nii keroog bi ñuy sempi lal yi mi ngi nii fi la ko fekk moo ñu doon jàpp ñun ñoo doon xuus moom dañ doon xuus mi ngi nii di fobeere ñooy fobeere bâtiment yi fay seen climatiseur amul ci salle bi kii damaa xëy mu ne ma sama doom ji xale yëpp a fanaanee jooy yooyu di leen mat tàngaay di leen bëgg a rey jour boobu laa leen rawale génne leen ci salle bi yóbbu leen ca salle ba salle ba bi ma leen ci yóbbu man major maa doon nettoyer vitres yi ak lampe yi di fobeere pour de rawale samay malade pour xale yi nekk ci jàmm waa léegi ñu ne loolu kenn du ko wax moom mooy kan dëgg dama laaj mooy kan waaw yéen ba may wax leen ndax loolu dinañ ko wala duñ ko wax te bis bu nekk ñu leen di facturé di leen laaj xaalis te boo fayul doo génn y a beaucoup de cas sociaux Sénégal la ñu nekk am na ñoo xam ne ils n'ont pas les possibilités de faire les régularisations mënuñu fay mais ku fayul ñu bloqué la ci buntu man major dama dem ba dama rus parce que bu ñu fayul ñun tous les 3 mois ñu wooñu daal di ñu laaj évaluation des recettes yow kii ak kii ba mu entré lan la dugal looloo tax may joxe sama formalité administrative ku mënul ma yóbbu la service social mais mën nañu Sénégal presque kenn mënul waaw léegi dañuy bàyyi bâtiment bi ndox mi sotteeku ci kaw malade yi inondation yi ci biir saal yi yooyu di matt xale yi tàngoor bi di leen bëgg a rey léegi nag mu ne kenn du ko wax moom mooy kan ñuy wax mu génn ci rajo yi naan laaj leen chef de service pavillon O wala pavillon M pavillon O ak M baaxul bâtiment yi ñu mujj a defar ku ñëw di def visite ci bâtiment yi bees yi la lay dugal mais du la dugal O du la dugal M ñun lii la ñu wax